salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi topp seen YouTube Dina Kat TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ñaan yàlla defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alquranul karim ñu war a dellu si waat ci tomb yi nga xam ne daan nañu ci ànd mu mel ni démb yàlla dogal na ñëwuñu ci woon ndax jamono ji xawoon a xat tey nag xam naa xaw naa guddee lool waaye du tee rek ñu ñëw ci tomb boo xam ne solo sa foo ko takk rek weesu na ko ndax nit ñi mel na ni sonn nañ ci te dañ koy jàmbat waxtu nekk dinañ leen ci indi rek wenn ay yoon yoo xam ne nit ki dina ko mën a jëriñoo maanaam def ci jëfandikoo ko ngir yàlla mën ko defal tawfeex ci mbir yi nga xam ne dafay sonalaate mooy li ñu tuddee wàllu rab ak xeetu seytaan yooyu nga xam ne xeetu jinne yi nga xam ne daanaka ndaw bu àddunaam yàqu rek lu cëpp ñoo ko yàq ñooy xiir ndaw ñenn ñi ci njaalo ñooy xiir ñenn ñi ci naan sàngara ñooy xiir ñenn ñi ci maanaam wàllu jëfandikoo lu yoon tere ñooy xiir ñenn ñi ci maanaam nga gis ñoo xam ne ay dañuy rey nit ci rey yomb yoo xam ne daanaka mënoo expliquer lu tax ñu def ko te ci lu doye di lañuy jote rek ba kenn ka mu jaree moromam yi ëpp ci yooyu di xew yu ci bari rab daf koy faral di def xeetu seytaane jinne yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci àdduna bi di dundandoo ak ñun yooyu nag moo tax ñu bëgg a indi rek wenn yoon tey woo xam ne nit ki dina ko mën a def incha allahu taala ndem soob na yàlla ngir mën ko jariñoo loolu nag moom dañuy jël rek ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala suratu jinni moom suratu jinni boobu nag nga xam ne moo nekk surat numéro 72 nga xam ne ci 28 aaya lay war a toll 28 aaya lay war a toll waaye nag moom soo ko jëlee lii nga ci nii nga koy binde ngir nga mën koo jariñoo maanaam da ngay bind qul uhiya ilayya anna ustamaa nafarun min al jinni fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaban xam nga foofu benn aaya la nga dal di dugal ci aaya bi falaxi naasi ayatul kursi laxat jaakum falaxi naasi ayatul kursi laxat jaakum falaxi mooy qul a'uudu bi rabbil falaq naasi mooy qul a'uudu bi rabbin naas laxat jaakum ak ayatul kursi nga am benn aaya nga jàllat ci beneen bi yahdi ila rusdi fa amanna bihi wala nusrika bi rabbina ahada nga dal di dugalaat falax ak naasi ak laxat jaakum ak ayatul kursi noonu nga koy toppee ba saar wa jeex takk ci kulla shay'in adada foofu la saar wa di jeexe bu ko defee nag soo noppee boo xoolee di nga am luy toll ci 28 qul a'uudu bi rabbil falaq di nga am tamit 28 qul a'uudu bi rabbin naas di nga am tamit 28 laxat jaakum waaye di nga am la 28 tamit ayatul kursi 28 yooyu moom la ñuy tudde moo xam mooy lu ñuy tudde arafi tuuba mu nekk chiffre bu am solo waaye nag soo ci noppee da ngay wut xobi daqaar maanaam xob yi ngay wut gaañi dañ koy jaay xobi daqaar ak xasum xay xobi daqaar ak xasum xay moom ngay jël boole ko boo ko boolee nag def ko xàmb di ko sangoo ci ndab lu yees maanaam ndab lu yees nga koy def di ko sangoo ba mot li mu juróom-ñeenti fan loolu daal boo ko defee yàlla mën na la dimbali bu baax a baax ci rab mën na la dimbali ci xeetu seytaane yu bon yooyu yëpp nga xam ne day lor nit boo ko defee yàlla mën na la caa dimbali bu baax ndem soob na yàlla kon loolu lu mot a bàyyi xel la ñu góorgóorlu ci bu baax incha allahu taala bu soobee yàlla comme niñ ko laaje woon beneen laaj bi moo nekkoon ci loo xam ne dina dimbali ndaw ci lu jëm ci wàllu ubbeeku wala lu jëm ci wàllu tur loolu nag moom am na ay yoon yu bari yoo xam ne mën nga ko jëfandikoo
waaye nag benn bu efficace daala ngi nii boo xam ne baax na te it jafewut dëgg su fekkee yeewu nga ci alxuraanul karim soo yeewul ci alxuraan soo nangoo neexal dongo yi jafewut te loolu surat numéro 68 nga koy fekk mooy nekk nuun wal qalami wa ma yasturuun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnuun wa inna laka la ajran ghayra mamnuun saar woowu moom ngay jël jëfandikoo ci aay yi may bëgg a wax maanaam soo bindee nuun wal qalami wa ma yasturuun nga dal di ciy dugal inna haada la risquna ma lahu min nafaad ak ida jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa yadxuluun ci yadxuluun boobu baatu yadxuluun boobu noonu ci ngay yem nga dal di jàllaat tamit ba tey ci ma anta bi ni'mati rabbika bi majnuun nga dugalaat ñaari aay yooyu inna haada la risquna ma lahu min nafaad ak isa jaa boobu ñu wax ba ca yadxuluun ba fa ngay yem léegi nag soo ko bindee ba mu jeex saar wi jeex takk ci nii ñu wax ne moom nga koy bind nga binde ko noonu ba noppi da ngay jël baatub afwaajan kese afwaajan nga daal di koy bind 92 fois waaye nag soo koy bind da ngay ubbi faagi danga koy yaatal saa yoo bindee afwaajan nga ibbi faagi dugal ci 5995 waaw gi nga dugal ci 5995 moom lañ wax adadu nafs léegi nag soo noppee nga daal di koy boole ak saaru nuun wal xalami woowu nga bindoon def leen saafara daal di wut xorom ak suukar ak sagaru seeni borom nañ ma baal nga wut sagaru lawbe ngay wut ak boo mënee am mooy ñi tëgg nu ma koy mën a waxe mooy géwél yi nga wut bant boobu boo mënee am seen bant boobu ñuy tëgg wala lu bokk rek ci moo xam bant bi wala lu bokk ci ndënd li ñuy tëggee nga daal di koy def ci saafara si ak sagaru lawbe woowu ak suukar si ak xorom si bu ko defee nag nga di ko sangoo waaye nag waxtu fajar lañ koy sangoo te it kenn du ko sangoo ci ay paan wala soo wala yu demee noonu mooy boo koy sangoo leket ngay yor leket ngay yor bu dee yomb bu weexut nag moo gën a baax loolu nag du neex a xam waaye leket ngay wut def ci saafara si di ko sangoo loolu moom dana la dimbali bu baax ci ubbeeku gi lool sax dana la dimbali tey ci bayre boo xam ne foo ko takk rek weesu na ko yàlla xam na ko loolu nag moom bu ko defee càngat bi mën na doon juróom-ñaari fan mën na doon it juróom-ñeent waaye lu mën a xew rek moom fajar lañ koy sangoo bu ko defee nag kon boo ci boole xam sa heure étoile dàkk ko fa day gën a baaxati rek ci fajar bi kon daal ñu yamandi fii rek ba beneen yoon incha allah ndem soom na yàlla borom bi subhaanahu wa taala moom mi dara tëwut ñaan ko mu defal ñu jàmm defal leen ko suturaal ñëpp rek ba ëllëg yomal xew mu jégal ñëpp ci barke alquranul karim kon jërëjëf incha allahu taala ndem soom na yàlla